merci beaucoup dinaa la may dal jërëjëf jërëjëfati Ousmane Diagne Babacar Faye waaw boobu xale la sama nopp ak chemise bu nice macha allah. waaw c'était un bel homme. ak Serigne Fall mën a sañse mën lu rafet yal na ko yàlla yërëm ci barke Alaaji Fall mais mësta dugg kër Mapenda te duggul suñu kër ziyaar sama yaay di ko wooye jigéen bi ñuul kon yal na ko yàlla yóbbu àjjanay firdawsi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juufa ña ko bàyyi Sambaay sa yaay jeeg bi nga xam ne ba mu toogee ba tey jugul ba mu ñu jógee daa ñibbi barsaat yal na ko yàlla yërëm waali loolu taxumaa ñëw waaye dafa am lu la cas sosal dama koo laaj manteau bi waaw mu jógee mu ne ma yow yaa ko may lii laay laaj la gaaya ko wax de mais gaaya ko wax mais moo ko wax nee nga waalee ko may léegi yow dama lay laaj yow ku la jaay manteau bi waali yow comprendre na ko waxee de on est comprendre ni ma expliquer affaire bi ah non yow de gaa yëpp a ngi nii de saa yaa fekk noo ah mais là yow loo fekk lii maa ko fekk kii mariage yi moo daa ma si sol manteau bu mel nii ah lan lay fen de Dieu descend mon waay waaw tàccule ma sama gars yi waay jaajëfal ci merci beaucoup merci sister wax góor aywa dañu dem borom kër aywa Yeah.
Limu mami ma def
Come on.
ayca aywa aywa Ndeye Fatou Fall jërëjëfati Mame Ndak jërëjëfati Pape Moussa Diouf jërëjëfati Soda Diakhoumpa jërëjëfati waaw góor Amina jërëjëfati Amina jërëjëfati Soxna Diallo jërëjëfati Clément Mariama Diallo dina ñëw